J'étais dans l'immeuble qui s'est effondré au Sénégal. J'étais dans l'immeuble qui s'est effondré au Sénégal. J'y étais au moment où ça s'est effondré. Donc là, je viens de rentrer en France. Donc moi, ça va, j'ai pas eu grand chose. Moi, j'ai juste eu mes jambes, enfin mes pieds, parce que j'ai marché sur les gravats. Il y a là derrière aussi. Là, c'est mon talon. Vous allez pas voir. Je pensais qu'il y avait plus de, je postais plus rien parce que. Je vous explique. En gros, donc là il y a un immeuble au Sénégal, aux Almadies, qui s'est effondré. Allahu akbar. Si la xewee. Tey moom dañu xëy rek gars yi moom du jékki-jékki rek na mbax daanu nii comme ça. C'est dans cet immeuble-là. Il y a plusieurs Airbnb, plusieurs studios, etc., plusieurs appartements. Et en gros, nous, on avait loué le 4e étage de ce logement-là. Et en gros, on est passé la nuit avec mes potes, on parlait, on rigolait dans la chambre et tout. Bref, à 7h du matin, on décide de... أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين bokki jullit yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad seen bokku taalube seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si ànd ak yéen fas yéene tabaarakallahu waxtaan ak yéen ci li xew ci réew mi rawatina tabaarakallahu góor jigéen ñi nga xamante ni tey ñu ngi dugg si ci réew mi di manifester wu tabaarakallahu ñu leen di xamal rek ne fa ñu toll woon ci xeex ko tey la wàllu gën a aay tey la ñu gën a taxaw pour xeex ko tey la ñu gën a taxaw pour jàppale l'islam te yàlla rek tax tabaarakallahu mu mel ni doy na misaal rek góor jigéen bi nga xamante ni ñu ngi koy wane muy manifester di wane ne dugg na Sénégal amul njàmbaar ak fit tabaarakallahu di imposer boppam di wane ne li mu nekk ñeme na ko te ragalu ci dara doy na misaal rek ci ne ak ngóor jigéen suufa ko njëkk a bañ ndax ci suuf la yàlla alage góor jigéen ñi ay xeer yu mu tawoon ci seen kaw ak itam wëlbati gu yàlla wëlbati suuf si ci seen kaw dëkk ba mu def ko am pax wëlbati la féete woon kaw mu féete suuf la féete woon suuf féete kaw dëkk ba doonu bàmmeel ci seen kaw borom bi subhanahu wa taala wax ci suuratu Huud aaya 82 borom bi wax ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود borom bi subhanahu wa taala di ñu xamal ne ba góor jigéen ñi dëgëre bopp ci lànk bañ a topp ndigalu yàlla bañ a gëm yonent yàlla Luut lu dul di ko ñaawal di ko moke di ko lor tabaarakallahu di lor ña ko gëm yàlla nee na ba sama diggu mbugal ñëwee ci ñoom dama wëlbati suuf ci seen kaw dëkk ba faf doonu bàmmeel mbokk yi mu mel ni waa ji lii ko dal fii ci Sénégal signe la buy wan réew mi ne na ngeen def très attention ci góor jigéen yi fiy ñëw ndax itam nag
su fekkee étage ba mu dëkkoon moo jékki-jékki rek màbb daanu moom ci boppam muy wane ne mu nga woon ca étage ba di firndeel ak nekkam ca étage ba taax moomu mu dëkkoon taax ma jéppi na jëmm jooju tabaarakallahu ci ndigalu yàlla taax moomu daal di màbb ba am ku ca ñàkk bakkanam kon loolu la muy wan Sénégal mooy moytu leen réew mi màbb ci seen kaw gannaaw bi ko mag ñi defaree ba noppi moytu leen réew mi màbb ci seen kaw gannaaw bi fi mag ñi ñaanee ba noppi ndax kenn du yàq sa ndono kon nag ñu ngi ñaax suñu bopp di ñaax boroom xam-xam yépp tabaarakallaahu foo mën a bokk te dib jullit moo xam ab ibaadu nga moo xam murit nga moo xam tijaan nga moo xam xaadir nga wala laayeen lii nanu ci taxaw jàppoo ànd nekk benn fexe ba ak ngóor jigéen kenn du ko saxal fii ci suñum réew lii de buñ ko defee daañu am ngërëmal yàlla te ngërëmal yàlla moo war a nekk mébétu bépp jullit waaye bu ñu ragalee nag ngir ragal ku ñu tëj kaso wala ragal enveloppe bu ñu doon jox wala ragal billet màkk bu ñu doon jox ñu xañ ñu ko ba tax ñu gëmm ci lii bu ëllëgee bu ñu taxawee ci suñu kanamu boroom dana ñaaw te kenn ku ne ci ñun war naa bàyyi xel taxawaayam ëllëg digganteem ak boroomam ñu waxte yàlla tax di def te yàlla tax lii moo doon samay kàddu ñuy woo boroom xam-xam yépp di woo jullit ñëpp ci ñu jóg jàpp ci combat bi te mooy fexe ba ñu criminaliser góor jigéen fii ci Sénégal seen mbokku taalibe seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li tax ñuy xeex ci góor jigéen su noppee rek Serigne Sidi Ahmed doog soog di mottali ñaan incha allah munul ñàkk yow xam nga ne munul ñàkk yow xamante ne Mame Makhtar yow munul ñàkk xam nga ne munul ñàkk sa Aliou Sall bismillah bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli nun nag ñaare baaxewuñu woon bokk ak Oustaz Ahmed Dame jataay mu wax nu wax waaw mbokk maanaam loolu bokkutoon ci sunu doxalin nu bokk jataay daal bu waxee nu bañ a wax waaw Imam Fadil Tane ni yóbbaale noonu bu waxee ginnaaw joxe na ndigal nag déy ma ne ma ndigal la mën naa ne kon Fadil Tane ni yóbbaale noonu bu waxee